Bonjour, toutes nos sollicitations et que la paix soit sur vous tous. Je me nomme Mame Diarra Mbacké, fille de Serigne Cheikhouna Mbacké, Ibn Serigne Salih Mbacké, fille de Serigne Abdou Mbacké. Hello everybody, hello ladies and gentlemen. My name is Bintu Mbacké, grand-granddaughter of Serigne Abdou Mbacké Duyooli. Bon dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Serigne Modou Fall, neto de Serigne Abdou Mbacké Duyooli. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen di nuyu bu baax yéen ñëpp ku ne ci turam ak santam. Man la moom Dienti kenn ci njabootu Sëñ Daaru. Nous, la famille de Serigne Abdou Mbacké, nous avons l'honneur de vous annoncer le Màggal de Serigne Abdou Mbacké. We're going to announce you a big holiday for Serigne Abdou Mbacké Duyooli. It's been Racconta boss grandi Màggal ina Doha. Ina si di leen doon yëgal suñu màggalu maam bi. Cette année, il aura lieu le 13 janvier 2024 à Daaru Salaam. Votre présence est vivement souhaitée. Merci. Mbacké Duyooli. It's been June 13, 2024 in Daaru Salaam Duyooli. ina siedu 13 isa neo. 12 minutes en tout cas. doon yëgal suñu màggalu maam bi am le 13 janvier inchallah 2024 di am fële ca Daaru Salaam Duyooli. ñu ngi États-Unis waaye ñu koy waajal bu baax a baax.